asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen ko baal di feddali bu baax nag suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen mbokk yi comme niñ leen koy defaree bés bu set di ànd ak yéen di jàngat ak yéen ay gént ndax mën nañu wax ne am na ci gént yoo xam ne ab junj la te junj léeg-léeg dañ la koy du waxin wala dañ koy tëggin woo xam ne woo naqaree xam la te li ëpp ci nit ñi ñuy géntu misaal ma leen di fàttali nag man ngeen di def proposition gént maanaam ngeen yónnee gént yoo xam ne waxaguñ ko bu ko defee incha allah ñu mën koo programmer ndax xel day fattu te duñ mën a jàpp lépp kon koo xam ne càmbar nga wala nemme ko nga gént yoo xam ne xañ na dikkaguñ ci incha allah boo ñu ko message rek ñu bàyyi ko xel programmer ko mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént goo xam ne mbooloo mi bari na nit ñu koy laaj lool mbooloo mi yittal na leen mel na ni muy génti football gént di football wala nga gént équipe nationale di football wala nga gént sax ñaari équipe di football gént di football nag mën naa ne am na ci ñaar wala ba ñetti xaaj bi nga xam ne moo ci ëpp doole nag lu ñuy tuddi adgaasu axlaam te moo waxoon fi ne gént dafa am ay xaaj mooy xaaj bopp gént buy tegtale na ay seytaane ñoo la topp wala ay rab ñoo la topp wala ay rab ñoo lay fexeel ila axiri ak gént goog ci sa xel la jàpp maanaam lu dund ci bëccëg bi la sa xel marqué ko masalan nga doon seetaan football wala nga doon seetaan film sa xel jàpp ko nga tëdd guddi gént ko wala gént goo xam ne ci borom bi subhaanahu wa taala lay bàyyi ko te muy géntu njël wala géntuk bëccëg ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee nga xam ne loolu ñaare mooy gént yi yoo xam ne message lay bari ko ci borom bi subhaanahu wa taala te jaarale ko nag ci ay kiiraay kon gént football am na ci xaaj bi nga xam ne moo ci ëpp doole ci loolu lay dox li ñuy tudde adgaasu axlaam ndax yitte ji ngi ciy am ak solo gim lay solol ñaare dana tax ba sam xel ñaare da koy jàpp boo tëddee guddi mu ñëwaat ci di ko répété loolu bari na li ko nit ñi laaj lool te booba fekk booba yittewoo giñ ci yittewoo moo tax sam xel jàpp ko boo tëddee guddi mu ñu ñëwaat loolu lañ ci bàyyi xel bu baax muy gént football am na ci xaaj bopp moom it gént football day tegtale maana ay coow day tegtale ay jafe-jafe day tegtale ay coono ndax ñaare gént football xam nga ne xëccoo la kay day taxaw fee kay taxaw fii ngeen di xëccoo dara ngir bëgg ci am ndam moo tax ñaare ki nga xam ne dafa gént di football loolu xëccoo la wala coow li muy bëgg a dugg wala xeet yu demee noonu bari na ci mbokk yi yiñ koy laaj nga xam dañuy bëgg dugg ci dara gént di football moo xam listixaar soxna la nga gént di football loolu lañ lay xam ne boo ci duggee da nga sonn bu fekkoon ne tukki la nga gént di football kazalika wala ko bëgg a àndal liggéey kazalika nga gént di football loolo ay mataib la ay coono la ak ay jafe-jafe ak fitna ndax football dafa ànd ak daw ak xeet yu demee noonu moo tax
mooy laal lu gën a bari ci coono boo koy firi ci gént. léeg-léeg nag mbokk yi di ko def listixaar comme ñuy gént di football te tam yitteel nit ñi lool, waaye ñaare buñ la koy misaal ci gént di football nga am ndam, li ci ëpp du demee noonu. maanaam weneen tëggin lañ la koy misaale wala weneen wanin lañ la koy misaale, du bokkut ak football tegtal boobu mën a wér. bam des nag ñi nga xam ne seenu gént du soppiku, te loolu lu néew la ci doomu aadama yi. maanaam boo jëloon téeméeri nit mën nga kenn lay doon wala ñaar nga xam ne ñaare bay borom bopp la ñuy doon, xam ñaare nuñ leen wane niñ leen ko wane rek noonu lay demee, wala koo xam ne borom tur yàlla lay doon, xam ñaare seen gént du soppiku. Masalan boo géntoon Sénégal di football ak benn réew mu dóor ko 2-0 wala mu dóor ko 3-0, dóor gi moom dana am, waaye bit yi moom mën naa soppiku. waaw maanaam gañe gi dana am, waaye nombre bit yi mën naa soppiku. noonu la ñaare léeg-léeg gént di football noonu lay tëddee. amaa nag bu fekkee da nga nekk ci ay jafe-jafe nga gént di football ba sa équipe am ndam, loolu dañ lay xamal ne da nga génn ci jafe-jafe yi. bu fekkoon na lay xëccoo la danga ci am ndam, danga ci gañe. bu fekkoon na looy xëccoo la loolu danga ci am ndam, muy gént di football sa équipe gañe wala dugal bit yu bari. loolu ak jàkku la ci mbir, ak mbir mu mën a doon nag moo xam loolu sàkku la wala kazalika. kon mbokk yi gént di football daal maanaam benn pàcc bi adgaasu axlaam lay doon, nga xam ne du gént gu ñuy tawil ndax sam xel moo ko jàpp moo ko téye. comme léeg-léeg mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj école ba ma doon jànge dama koy gént lu bari, wala kër ga ma nekkoon wala dëkk ba ma nekkoon. loolu lépp xel mi lim ci jeexital moo tax gént yi ñaara mu lay dikke foofa. ci am ñoo xam ne sax da leen di jaaxal, waaye loolu du dara. gént mooy tëdde noonu, faaw mu am laytaay. kon loolu mën nañ ko jàpp ci gént di football. ñi nga xam ne dañuy bëgg di jouer ay carte ak ay exhibit ak yooyu, léeg-léeg ñu lay woo naan ma bëgg nga listixaaral ma, ñun yooyu duñ ci dox wax dëgg yàlla. wàllu carte ak yooyu loolu duñ ci yëngu, duñu ci joxe xam-xamit, moo xam ci ramli la moo xam ci listixaar la. ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax. kon mbokk yi ngeen wéy di tasaare vidéo yi ak di abonné ci chaîne bi, loolu ndax bokk na ci lu koy dundal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.